dañoo yónnee soxna Aji Rasul it dafa yónnee soxna Oumy Touba mi nga xam ni mooy kilifa bis bi dafa yónnee nun nag kuñ jóg di la waxal rek am na noo mel ci ñun te yow li ngay bëgg a wax yow xam nga ndax yow li la ñuy mën a defloo kenn mënula koo defloo yow Kazu Rajab kenn mësulaa gis ci kër kenn ngay dem ak di ànd ak kenn yow ñi yéen a ko mën a defloo barke Sëriñ Fall ba bii ci mujj rek moo ci mujj nga baax loolu yiw loolu nag li may wax rek nee naa la yow bu la yàlla fayee sa xol li ñu ne mënta nekkati day gën a nekk ci yow muy toog muy dox parce que Serigne Bamba ndax xolay nit fondation bi nag ñoom amuñu sa fay ana suñu yaay soxna Kene ana sëñ Yatma kaay waaw dañuy buruxlu rek waaw buruxlu mënta ñàkk suñ seexa ngi nii ana yàkki ne kaay joxe lii waaw waaw bismillah looy dugal Seex Fallu la Yàlla faale nan ko faale faale wul Sëñ Fallu bu leen ko faale Allah faale nan ko faale borom ni ndeba faale Alaaji Bande ku leen ko faale itu so bay Mbakke moo ne ci Sëriñ Fallu na leen ma juum Fallu abaya tey ku ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saayibul kumalaaw alal fadaayilu maalam yaxwi axadun ku dem ca moom xam ne mooy saayibul fudalaaw Sëriñ Fallu raw na moo leen ñi fi yaaram ci wàllu gune moom raw na moo leen ñi fi yaaram ci wàllu gune soo daanu bi daanu forey naar yi laaj seen alal Sëriñ Fallu maamam Sërif la bun sërifun sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun sërifun tuuma jublu ko Sëriñ Fallu du ko fi zaatir soxna Oumy Touba Mbakke sa baay du tas yaakaar du daw ku ko laaj bu mooy la nga giijal baay Sëriñ Cheikh Oumy Mbakke andiyu la anda Muhammadul Muxtaar maa la ko way yow Sëriñ Fallu yaa moom yëf yi may ma ci laaw lawlaa ka Cheikh Fallu lawlaa ka Cheikh Fallu lawlaa ka Sëriñ Fallu lawlaa ka bàyyi soxna maam Awa Mbakke fii wali walwali kon bun walwaleetee na ngeen way Seexuna al-Fudala Sëriñ Fallu fadlun asimun sharifun farisun fasilun Mbakke bu soobee la Sëriñ Fallu Mbakke bu soobee la Mbakke bu soobee la kii mooy njiit mooy wasila loolu yëpp dem na xewali baawaan dootul jeex abadan ku sopp Sëriñ Fallu ku sopp Cheikh Fallu ku sopp Cheikh Fallu ku sopp baay Sëriñ Moodu bu soo jeng xeewal war la loo dëddu laal day naa mën a naa Cheikh Fallu Mbakke fi abadin xëy na laa man adaata neegi xam nanu la waa soo moomee doo yàq te xam naa ni bis bi xat na ku ma dégg sax ni ma jëlee xam ne jëlew ma ko ni ma ko bëgg waaye nag loola bett man la ñu ngi sant yàlla bu baax nag di julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam di sant sama waaja Cheikh Saliou Mbacké di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér su ma taxawee nii nag am na lu ko waral
ndax yàlla dafa dogal fondation Serigne Fallilou Mbacké bii saa bu nu demee ci barab wax dëgg yàlla nii laa koy defee muy ngénte muy céet ak lu mu mën a doon nii laay def ba noppi joxe yónnent bi ñu yónni waaye nag Serigne Souhaïbou tey bis bi yónnent bi dafa dugg ci yeneeni yónnent ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Serigne Cheikh Oumy Mbacké Fallilou ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa te Serigne Cheikh Oumy mooy kilifa gi ndax mooy góor di sunu sëriñ di sunu xarit waaye buñ ko nuyoo ba noppi dañu nuyu soxna Oumy Touba yaay fondation di xaritu fondation di kenn ci fondation di marraine fondation bi di jàmbaari Serigne Fallou Serigne Souhaïbou jël bis bi boole ko ci ñi mu ko cërale ni mu ko cërale rakkam ju baax jee Serigne Cheikh Oumy wala magam cërale ko soxna maam Awa Caat mi ndax Souhaïbou man de mënumaa wax ci yow dara ndax lu ma wax ci yow dan naan leenu bokk Abdou Mbaye tax ku dégg ma jël kàddu xam nga ne yow ñoo bokk baay te nga xam ko bu baax aji rasool daf maa bokkal sànq waaye bala maa wax waxi aji rasool damay wax mbàkke yi nga xam ne ñooy sët doomi Serigne Touba sëti Serigne Fallou yónnee ci yow Mbaye ku toog fenn di déglu wala ngay xool suñu ko joxoon micro bu waxee ci sa jikko bët set ndax li yonent bi tëggee yàlla tëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko wa innaka la ala xulqin azim te jikko mooy lépp te Mbaye yow dangaa baax yow dangaa baax bëgg mbokk bëgg xarit Souhaïbou xeeboo kenn yow sa xol bi dañ koo jël ubbi ko jox def ci ñëpp kenn koo jox sa numéro kenn koo jox sa kàddu rek bu la dégloo danaan man Souhaïbou man la xaritoo sëñ Jéeri li may wax xorom yàqul ci Souhaïbou xam na li may wax lu dëggu la ci man mii di wax ak yow Abdou Mbaye maye na ma ci kër gii Cheikh Mbaye sama mag jaa nga ne toog di suñu taaw yal na yàlla guddal fanam wéradi ci rek moom maxtaar mee toog kon day faat caam nii bu dee jàmbaari Serigne Fallou yor liggéeyu Serigne Fallou bii fonde ko def ci lu bari ba pare nag jiitu te xaarul kenn li ko Baye Fall yi defee am na woote waaye amul xaare loolu la maam Cheikh Fall waxoon am na woote waaye amul xaare te yoon wi noonu lay doxee te ku naan su ma doon góor boo doon góor doo tekki dara Mbaye yal na yàlla guddal sa fan nday faat caame ngi lay sant mi ngi lay gërëm ndax ku ñuy tudd doom ci këram da nga dem fu mu sori da nga dem ca tudd ma yëkkati xasaayit ànd ak xare yi jàng ba borom ngénte la kontaan bàyyi sa yitte yëpp barki dem rek nga mujj tëngéej ba ñuy dugg oto yow yaa ma indaale te foofa sori nag kuy dem di nga paas ñaari junni dem ñëwaat waaye yow Mbaye noonu nga koy defee te dërëm taxul nga koy def yow jàppoo kenn ngir alal sa baas bii taba korité ba bët set nga am lii xaw ngaa dee barke Serigne Touba ndax nit ñi kenn moom leen te temps amul sëñ Bamba la nit ñi bëgg ku bëgg Serigne Touba nit ñi bëgg la ku cof Serigne Touba ñu cof la mun maa wax lépp dama lay bàyyeeg yonent bi yàlla yonent bi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Khadimou Rassoul mi nga xam ne lu may wax ci moom dëgg la ci man Serigne Saliou rek laa gëm waaye ñii waa fondation bi kenn amul seen fay ñoo man ci sa bis ñoo man boo mberee ñoo man ci booy jooy keroog ba sona mbenn nelawee fii délégation lañ def 4x4 yi fii lañ ko gaare ñëw jaale si la waaye yaa ko liggéey lu waay liggéey moom ngay fayeeku kenn du jiit mukk kaani di góob sukkar barke Khadimou Rassoul yàlla sa jàmm yàgg nday faatu nee na amul si fay mi ngi lay ñaanal ci dara ji Serigne Touba yàlla na yàlla guddal sa fan aji Rassoul tey jaanu Serigne Fallou nga tudde ko bis bii cërale ko muy tijaanu Serigne Fallou de xaritu soxna Oumy Touba enveloppe baa ngi nii Serigne Fallou yor enveloppe boo am solo la jox boole ko ak cant ak ngërëm li tax teewul yow xam nga man xam naa ñii taxaw xam nañu su ko wér mayoon day taxaw may sàkku ci baas bi ñëpp nag ñaanal tijaanu Serigne Fallou boobu yàlla may ko wér muy aji Rassoul yàlla na ko yàlla may wér ndax tey li mu bëggoon mooy ñëw te ku fi ñëwoon ku nekk dina la teral di nuyu sama mag sama jëwriñ sama sëriñ mu Alaaji Abdoulaye Seck léegi laa koy wax léegi soxna Ndeye Fatou ma ne ko ma may jàng xasida li tax ma jàng xasida Abdoulaye Seck mais laa daan topp muy sama mag jee yal na yàlla guddal sa fan yàqul yoon wi yàqu ko benn yoon ñëpp ci moom lañ jàngee yéeg Abdoulaye yal na nga gudd fan ci barke Serigne Touba yal na la fi yàlla bàyyi yow ñëpp dañ lay tiitaroo barke xasida yi ñoo ngi jégalu bu baax nag jërëjëf léegi balaa ñoo joxe leen dañuy joxe enveloppe soxna Oumy Touba ba pare ba noppi ana bàyyaat ma ñii la fi yebal suñu son yi bàyyaat ma nii la fi yebal pour mu joxe enveloppe soxna Oumy Touba bi waaw
auzu billahi mina sheytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahi lazim jërëjëf soxna Oumy Touba soxna naaj ñan la àndal. jërëjëf ak Awa Diouf ak Awa Diouf. Ndeye Awa damay bëgg rek ñu Ndeye Awa Diouf. waaw bu kii rek boo ko defee mbokk yi ñu ngi leen di nuyu soxna Oumy Touba bi nga xam ne moom sëñ Fallou di rek ko maam Marème di doomi soxna Maguette Diop moo yónnee bi mu yónnee it dafa am ñu mu taamu yónni leen tañ bokk ci ñoom bokk ci moom man mii jël kàddu gi di wax ak yéen di Alaaji Yatma Gueye sëtu Cheikh Marouba Gueye Maguette Diop mi jur soxna Oumy Touba ak sëñ Abdou Diop kokki kàddu ñoo bokk ndeeg baay ñu jël ko jox ko sëñ Fallou mu am ci maam Marème ak soxna Oumy Alaaji Gueye Bamba bi sama magu papa moo ñëkk a nekk premier secrétaire particulier wu sëñ Fallou Mbacké ku ne xam nga Gueye Bamba mu yónnee nag boole maag soxna Ndaak Ñang mi toog mi taxaw ak soxna Awa Diouf Ndeye Awa Diouf bi nga xam ne moo yor waañam bon nag ñu ñëw fekk si ñan waa fondation Serigne Fallou Mbacké di ànd liggéeyal Serigne Fallou Mbacké nga xam ne seen problème yëpp ak seen witte yëpp ci waa kër Serigne Fallou la jëm bu kaw su Rajab jotee ñu wër waa kër Serigne Fallou yi lu ñu liggéey ci at mi yëpp ñu jox leen ko boole kooki jooy ak xeet ak yéene bi ñëwee nag sëñ bala njëkk a wax doon wax ci sëñ Cheikh Oumy doomi sëñ Cheikh Oumy toog ne di si Abdoulaat jàggi sëñ Cheikh Oumy yu ñu ko tuddee woon yu ñu ko daan tuddee fii ci Fadia te Pape Bale Diouf douanier daan ko def ma daan yor micro central ba ma fa sëñ Cheikh Oumy fekkee daf ma ne tey du ma wax lu ma wax yaa ma koy waxal ndax nu dañoo bokk ci kër sëñ Fallou fondation bi soxna Ndeye Fatou Thiam mi jiite ko soxna Oumy nee na yéen day amul seen pay ci yéen la bokk nag membre la bi mu nekkee membre it day cotiser comme yéen ndax moom nee na lépp lu yëngu sëñ Fallou rek mu nga ca biir amul lu dul sëñ Fallou bëgg lu sëñ Fallou yaakaar lu dul sëñ Fallou noonu it ngeen koy defee ngeen jël seen lépp nag non seulement mu nekk membre mais ngeen def ko présidente d'honneur mu ne Ousseynou ñii fuñ jëm yaa ak ñoom la lu xew yaa ngi seen biir soo na ki ne saalu bii doon wax léegi doy na ci témoin oculaire soxna Oumy nee na sànq la ba mu jëwoo ci timis ne ma Cheikh Abdoulaye doon yebal pour mu ñëw ànd ak yéen waaye baajuram sëñ Bass dafa am fu mu ko yebal mu ne waaye nag boo fa nekkee àndama ak ndaag ak day awa àndama ak waa fondation bi mel na ni ñun ñëpp noo nga fa nee na sa bis bii mi ngi la ciy ñaan yàlla ci barke sëñ Fallou loo ci yaakaar mbaa loo ci yóotu ak loo ci bëgg yàlla sëñ Fallou defal la lu koy sa ñort ni ko sëñ Cheikh mi waxee rek noonu lañ koy waxee moom itam nee na lépp moom la war ndax yow foo tëgg rek fondation bi tulil la ndegam noonu la demee nag te moom ci biir fondation bi la bokk te amul lu dul sëñ Fallou ngeen bëgg sëñ Fallou amul seen pay lii nee na nga sànni ko ci biir rek ci barkeelu bi mu boole koo xeeb ak yéene defal la ci ñaan nag
defal la ci loo xam ne waaw dañoo bëgg a joxe waaye. waaw bii mooy bu soxna Oumy Mbacké moom laa yor nii. waaw du soxna Oumy Touba. soxna Oumy Touba moo nekk nii léegi nee na mi ngi la ciy defal ñaan di leen ci sàkkul loo xam ne lépp loo bëgg ak looy fas ci bis bii ak ñi nga doon ñaanal te ñu tàmbalee ko laata ñu def dara yal na lépp nga am ci loo xam ne dina kawe sa yoon li ma waxoon ëpp na loolu lu ci juum mban la ndax nit moo matul te mbir mi daf maa xaw a bett waaye yow man sa papa laa sa lépp laa bon nag am naa xol bu sedd di yeggale mbir mi yàlla nga yeggale sago jërëjëf jërëjëf Baye Yatma. soxna Oumy nee na Fallou waaw. wuyul soxna Oumy nee na nee na soxna Oumy nee na kere ba muy dal alxuraan nee na keroog ba muy dal alxuraan sëñ Fallou ko bindal baasin mi mara ni ko Oumy Touba mar ko sëñ Fallou ko bindal baasin mi ma ne ko Oumy Touba mar ko ci loxo ndeyjooram ni ko mar ko nee ma ci mar ko ci loxo ndeyjooram ne ko mar ko mu mar ko nee na keroog ak léegi jàng fi lu mu fàtte gis fi nit mu nee na soxna Oumy nee na keroog ba ko sëñ Fallou defalee loolu jàngatul lu mu fàtte bi binatul lu binatul lu mu gisul gisul nit ku mu fàtte gisatul du gisit nit ku mu fàtte nee waa fondation bi du leen fàtte ba keroog nee na waa fondation bi leen fàtte ba keroog bañ saako yàlla na yéex loolu waxoon nee na moo tax ko jërë ngeen jëf léegi merci léegi ñu profité rek xoolal buur léegi ñu profité bii taxaw leen waa fondation léegi bii soxna Adji Rassoul Soxna Adji Rassoul. bëgg lool nag lay sant di la gërëm suñu son yi suñu son yi li nga am nag santam ndax fi mu ne nii ci nguur gu bees lañ nekk am na ñoo xam ne fi mu ne circulation bi mën naa bañ a bari ci ñoom bii suñu son yi fondation ànd liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal ñoo la ko jox sooy ko nag kaay leen taxaw dafa am lu mu leen bëgg a jox yéen kaay leen Badara. bu ko defee ngeen continuer ana sooy bu loo bëgg a joxe buur waaw. bisimilah am daa am kàddu yu bëgg a boole bu yoon bu ko defee ngeen eggalee bisimilah. kàddu yi maa ngi sant rek soxna Ndeye Fatou Thiam bi ngay jox décoration bi ci sunu Soxna Adji Rassoul. soxna Adji Rassoul moom la ko jox. moom la jox loolu. waaw soxna Ndeye Fatou Thiam moo koy jox soxna Adji Rassoul. ndeysaan. waaw soxna waaj bi caatum si Fallu ne ko moom. ndeysaan. waaw caatum si Fallu ni loolu caatu Serigne Fallou Mbacké moo ko moom. soxna Maawa Mbacké si Fallu. soxna ma Awa Mbacké moom Serigne Fallou. moom bàyyi la sa bàjjen. ndeysaan. jërëjëf. li ko waral fay international. jërëjëf. ba gis bii maanaam Badara waa Sëñ Fallu dañ koy saf. waa kër Sëñ Fallu dañ koy saf saf. moo tax as sa déranger kilifa yi. ànd ak une forte délégation Serigne Choy Mbaye. sëñ Soham. waaw nañ ma xaar tuuti rek ma ñëw joxe leen set. léegi nag ñu déglu tuuti mu delloo leen kàddu yi rek. xanaa yow noo ko defee rek noonu. léegi jamono soo mu ngi Tuubaa ji saa baay baara maa ngi ñëw may dem a tuuti rek maa ngi jéego rek ñu waaw waaw sëñ Ablaye moom mooy sama yëngu waa si non Ablaye moom demul sëñ Ablaye moom demul waaw sëñ Ablaye bu yëpp la woon a doxee màgg ba ñëw sax moom demul ndax fi ma fanaanal ci àll bi seen mataar bi ñoo bokkal ndey bàyyi fanaan na ma ko ci ginnaawam barab yi may fanaan yëpp di ci am xéewal ci ay bagaasam la kon moom demul te maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi Sambaay maa ngi dëkk ci yéen sama wax seet na lool Ndeye Fatou mënuma leen a fay waaye maa ngi ñaan sama borom fayal ma leen ndax li ko waral mooy man Sëñ Tuubaa rek laa am Sëñ Tuubaa rek laa bëgg
ku rus te jàpp sëñ Touba loolu sa bëgg te sëñ Fallou daa bëgg sëñ Touba